jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm ji info. mbokk yi man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon jàmm ji info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci jàmm ji info daal nopp dalutina ci jàmm la nopp dalatina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci jàmm ji info ko koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb jàmmal ko ba ñëpp am jàmm. jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safo jàmm ji info di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme si seen jotaayu bi nga xamante ne rek mooy noo ko jàngatee nag mbokku téléspectateurs yi am mbégte jàkkaarloog nag ki nga xam ne moo di Sëriñ Bass Bamba Xéewal Sëriñ Bass Bamba Xéewal yaakaar naa dootu ñu leen ko présenté moo xam ci YouTube bi moo xam toutes les plateformes mbokk téléspectateurs yi yaakaar naa ràññee nañ ko biir réew ak biti réew muy PDG bi nga xam ne rek mu di Xéewal TV yaakaar naa ne ñu bëri xamee nañ ko ci duñuy sori ci kàddu gi nag namoon ko mbokk téléspectateurs yi namm ko Sëriñ Bass Bamba Xéewal namm nañ la. waaw maa la raw sama waa ji maa ngi nuyu ñi lay seetaan yëpp di nuyu àdduna bi di nuyu képp koo xam ne rek mi ngi safoo jàmm ji info di nuyu nag képp koo xam ne rek mi ngi sopp Sëriñ Bass Bamba Xéewal ma ne gëj nañ maa gis nag. waaw gëj nañ maa gis nag dama nekkoon ci ay bagages wax dëgg yàlla yow sama waay nga ndax yaakaar naa ay at ba nga nekkee ca rajo ba léegi ñi ngi ànd moo tax site yu bari woo nañ ma mais daal dama gàntal mais yow moom soo ma woowee rek dama naa la ñëwal ñu doog teef de waxtaan mbokk yi ñu déglu waxtaan bi nag tey moom dina am solo moom waaw maa ngi nuyu ñëpp. sëñ Bass bu may ubbee waxtaan bi balaa ñuy sori dañuy gis ci TikTok bi li ci bare dañuy récupérer ci jàmm ji info ay kàddu yi nga waxante ni yaakaar naa yaa taxawoon fi wax fi ñu ci bëri mbir mi daanaka xëy na reetaan la leen def parce que ñoom pour ñoom xam naa ne daal waxtaan bee neexoon keroog rek nga ne su ma nee courant coupé léegi mu coupé su ma nee léegi mu tàkk sëñ Bass pour gars yi xamaat ne yow yaa toogaat nii mais loolu sëñ Bass keroog émission bi moo la yóbbu ampleur boobu nga koy wax wala loolu lu dëggu la ci yow. non gars yi dégguñu wax bi bu baax gis naa ñu ko dagg ñu bëri dugalaat ko man bi ma nekkee xale laa wax bi ma nekkee xale ndax man xam-xam bii ma yor nii dama ko judduwaale maanaam dama fekk sama bàyyi am xam-xam maanaam dono googu nag te man gëwuma dono man gëwuma gëwuma ko bi ma juddoo it nekk fekk sama bàyyi nekk sëriñ man damaa dem jàngi xam-xam wër dëkk yu bari ba yàlla def ma dellusiwaat fii Sénégal mosuma bëgg a toog Sénégal ma dellusiwaat fii Sénégal loolu dama ko doon mais gars yi dagg nañ ko xam nga man damaa neex moom man xam naa ne sax damaa neex waaw loolu moom boo gisee gars yi dañuy toppee sama TikTok bi nii di ko reprendre lu ma wax gars yi dañ koy dagg di ko reprendre di ko tegaat loolu nag ma leen ciy gërëm ñoom ñëpp ndax bu wax bi amul loon njëriñ duñ ko dagg ba koy tegaat. est-ce que jàppoon ni xam nga wax nga ci biir question bi posé naa la question ma ne est-ce que du tombé moo waral ay gaaf mais sëñ Bass ñu bëri dañu jàpp ni affaire mooy genre tendance yooyu xam nga xale daan nañ ko wax comme yow mbiru xale la woon. xam nga yooyu du xam-xam. déedéet xam nga ay luxus ay tabdil yooyu du xam-xam xam nga xam-xam mooy lan nga jàkkaarloog nit xam li nekk ci moom dindi ko loolu mooy xam-xam jàkkaarloog nit xam li nekk ci moom dindi ko am na ñoo xam ne am nañu xam-xam. mais xam-xam bi kaamilul matul dañuy jàkkaarloog nit xam li nekk ci moom mais duñ ko mënuñu ko dindi mais pour nga doon kàngam dëggantaan da ngay jàkkaarloog nit gis li nekk ci moom ba pare dindi ko te doo ci sonn moom it du ci sonn waaw. d'accord sëñ Bass ginnaaw si yaa ngi wax lu am solo ñëpp xam la ci côté wàllu faj xam nañ la ci wàllu ñaan moo xam ci gàncax gi sax da nga ci liggéey bu am solo sëñ Bass li may njëkkee sama question sëñ Bass Bamba Xéewal ñu bëri gëj nañ koo dégg. ñu bëri dañoo for ci weewu bee sëñ Bass Bamba Xéewal dañ ko mystique dañ ko marabouté mystiquement dañ laa tëye dañ laa atteindre sëñ Bass man ñoo ngi dégg nga ne nekkuma fi woon dama génnoon voyager ak yooyu est-ce que da nga doon faju gi wala lan la wala mystiquement yow li ñuy wax noonu am na wala amul. am na gars yi dañu maa liggéeyoon. mais sëñ Bass ak sa woote gi nga fi woote yëpp. waaw mais yonent bi dàllam sax moo ma gën liggéey nañ ko ba mënta jóg. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey nañ ko ci wëñ. ak karawam ay fas lañ ko def sëf ko ci benn teen yonent bi mënut a jóg yàlla moo yebal Jibril mu wax ko yonent bi ñu gas teen bi dindi xeer bañ ko sëfe ci biir teen bi maanaam mu nekk fukki fas ak ñaar yàlla ne ko jàngal falaxe ak naasi aaya bu mu àgg rek benn fas toj
kooku moo lu gën daalam sax moo lu gën man dañ ma liggéeyoon dañ ma jàppoon toog naa 2 mois gisuma. mais sëñ Bass ak aalu gi nga doon aalu yëpp taxaw fii naan sëriñ bi fi mënta taxaw nangam dugg na fi génn na fi kon sëñ Bass kon daal yaa ngi soog a xam ni yow kon yow dese nga dëgg quoi yow. tey laa gën a raakaar du première fois lañ ma liggéey du première fois man kaay dañ may liggéey rek man liggéey nañ ma fi sama biir bi neewi liggéey nañ fi ma am AVC sama benn côté bañ xam nga 4 jours la am 4 jours la am ma dindi ko. mais ana say anti ak sa yow yaa dafal naa ci côté jinne yi ngay wax sëñ Bass Bamba Xewal ku la xam ak ni nga doon expliqué côté jinne ñëpp dañ laa mujjoon ragal sëñ Bass mais moment bi est-ce que yow yaa ngi ubbil porte gars yi de. dama lay wax Sénégal ba mu daj waxuma Thiès waxuma Dakar Sénégal ba mu daj ku ma fi gën a xam jinne amul fi yeewul fii ku ma gën a xam jinne ni ma maîtriser jinne ku ma ko gën a xam yeewul Sénégal mais dama ne la nit la yàlla la te gis nga yàlla man damay kontaan bu ma feebaree te xam nga li gën a neex mooy man maay faj sama bopp. mais sa génn bi nga doon wax ñu dégg na nga naan dem nga ay Inde ak yeneen dëkk ak yooyu boo demee ba jaaxle la xanaa sëñ Bass. 53 pays ci àdduna bi xam-xam dëkk boo xalaat ne am na xam-xam dem naa fa xam nga fan yi laa dugg ci àll bi ay Niger ay Burkina ay xam nga Cameroun dëkk ay Bénin ay Togo ay Nigéria fan yi tournée boobu laa def. mais lan moo la taxoon jóg ci côté boobu. non dafa am benn cuuraay bu ma doon wër ndax damaa bëgg a bàyyi faj nag dama bëgg a bàyyi faj ak ñaan waaw dama bëgg retraité. mais sëñ bi dafa mel da nga bëgg a dellu ginnaaw de parce que dañu doon gis ni ku génni wax sëñ Bass Bamba Xewal nga ne xamul dara dafa na xaaral ma ñëw nga ne xamul dara mais ba nga demee mystiquement gars yi commencé nañ la jekku dafa mel ni sëñ Bass dafa mel ni nga doon waxee léegi da ngay wàññeeku trop. Baye Fall du ragal ab Baye Fall bu ragal rek nekkatul Baye Fall te man Baye Fall pire la xam nga li gën a neex mun taxaa ma ragaluma dee ragaluma àjjana waa bëgguma àjjana ragaluma safara man yàlla laa bëgg wax naa ko benn vidéo ma ne leen su ma dee woon yàlla yóbbu ma safara jërëjëf laa koy wax jërëjëf laa koy wax yàlla ndax moo ma bind te bi may bind tàgguwuma man su ma yàlla tàggoon dama nag bul ma bind. sëñ Bass est-ce que de parfois sa communication da ngay toll benn dimension rek caméra yi tàkk tax ngay wax loolu mais suñu borom bu taxawee ne ko sëñ bi ne ko suñu borom tabaraka wa taala maa ngi lay ñaan dugg aljana moo gën li ngay wax nii. dama ne man du ma ñaan pour lu jëm ci sama bopp. doo ñaan déedéet damay ñaanalaate mais du ma ñaan pour lu jëm sama bopp man dama jël yàlla bàyyi ko sama bopp ñaan ko nag mu bàyyi ma ak nit ñi lu ma jëlee du ma di wut ci nit ñi rek su ma demee maanaam man résultat yi may def doo gis ku ko def. déedéet xam nga lan moo tax ma ne damay bàyyi damaa dem ba rus a nekk sëriñ Sénégal boo jëlee ki dàq fen ñi dàq fen ci àdduna bi seeta sëriñ si. mais est-ce que yow gis nga kàddu gi da nga ko yàgg yëkkati te pourtant nag dafa nànk ma ñëw sëñ Bass loo gis dafa am exception. loo gis waaw d'accord loo am dafa am exception souvent da nga naan da ngay défendre mais défendre ma parce que est-ce que du kàddu yi ngay wax ni moo tax gars yi def la yenn attaques yi yow tam. am na ñu baax ñu fi nekk mais ñi mën a fenn te bon te xamuñu dara ñu ëpp nañu waxante dëgg man damay toog fii Tëngéej gii ñu nekk nii di déglu rajo mais da ngay dégg loo xam ne yow da ngay bëgg a toj rajo bi dee waaw xam nga ku taxaw ne damay faj ndoxum si di 3 jours 4 jours day fenn. mais est-ce que nel yow sama xam-xam àggu fa mais bul weddi xam nga lan la sëñ Bass yow bul weddi xam nga lu tax ma ne la toujours dama lay wax ci mbir moom xëy na sama xam-xam tollagul foofu moo gën a jekk. xam nga dama la benn mbir siti rek boo ko laajoon sëriñ si ne fii duñ la wax lan mooy siti siti amul lan moo am xam nga dictionnaire olof mais mënoo cee génn siti baat bu ñu yàq la siti baat bu ñu yàq la du olof du tubaab du lenn xanaa mën ser siti dafa ne siti dañ koo yàq. sëñ bi baal ma nga ne siti amul. non turu siti ci boppam amul ci olof baat bu ñu yàq la xam nga lan mooy ndoxum xam nga la lan ndoxum siti la ñuy wax mais ndoxum siti xam nga ndoxum géej ndoxum maanaam ndoxu taw ndoxu robinet ndoxu teen ndoxum siti amul
yow léegi dama bëgg nga xam nga dafa am li nga xam ne sëñ Bass bu ñu tollee ci wàllu faj dafa am li nga xam ne maam yi dañ ko doon dégg ba fi mu toll nii da ngay dégg ñu naan toppam sët ya am xaaral ma ñëw après ñu naan la ndoxum siti mais nit ñi xam nañ fi ñu bëgg a waxee mais yow nga ñëw naan ma loolu amul non lu tax nga ne ma amul. man lu ma din dafay teg leneen ndoxum sidit moo am ndoxum sidit moo am mais ndoxum siti amul lan mooy ndoxum sidit képp ku nampe ween am na ndoxum sidit képp ku nampe ween ndax jigéen bu ëmbee bay toll ci weeram da ngay gis ween bi day commencé génne ndox léegi su amee doom am na ndox mu leer naññ buy génn ndox boobu mooy ndoxum sidit moom la gaa yi yàq ne ko ndoxum siti léegi ndox moomu da nga ko war a bës am na beneen ndox encore bu xaw a xal ndox moom baax na ndax day dëgëral ay yax ndox boobu day dëgëral ay yax léegi nag soow mi door a génn xam nga léegi ndox moomu nag bu weex boobu ngay njëkk a nàmp noonu soo ko nàmpee loolu mooy ndoxum sidit moom ndoxum sidit la tudd yaa ngi dégg da ngay gis Sénégal turu maanaam cër bi moom lañ tuddee feebar bi da ngay dégg xam nga da ngay gis ko naan dama amee estomac ñëpp ko am estomac ñëpp ko am da nga naan gis ko am dama amee hémorroïde ñëpp ko am képp kuy dund am nga hémorroïde mooy wërngal yi nga xam ne nit fi muy demee wanag wërngal yu nekk noonu da am ñu am ñett am ñu am 5 am ñu am 7 mais Sénégal 5 la ñoo fi ëpp ak 3 wërngal yooyu mooy peeg loolu su amul loolu ci nit bu lekkeer day génn yàlla ci xarañam moo tax mu def loolu la tubaab tuddee hémorroïde ñëpp ko am mais da ngay dégg ko naan damay faj hémorroïde xam nga feebaru hémorroïde da ngay dégg ñu koy wax nii. parce que xam nga yow sëñ Bass sa communication dafa xaw a garaaw parfois boo déggee ñuy wax benn affaire pendant des années yow da ngay toog benn bés rek indi sa inspiration bopp rek bëgg nu ñu ko mën a waxee bëgg a manipuler askan bi ci yenn yi parce que loolu la ñu mës a dégg tamit sëñ Bass te xam nañu feebar bi loolu la aussi. dama maîtriser gàncax dama ko jàng ci chinois yi jàng ko ci Inde yi jàng ko ci xam nga ci burkinabé yi dama jàng gàncax ba xam ko mën naa bañ a xam sax turu gàncax gi mais su ma jëlee gàncax gi ma màcc ko mën naa la wax lii lu muy faj dama ko maîtriser Sénégal bu normal loolu dañ may yóbbu ubbi école yu mag ma leen di jàngal gàncax loo ma seex même bu ma xamul tur bi maa ngi ay livres yoo xam ne dafa seer xam nga ay 2000 gàncax ay 1000 gàncax ay 900 gàncax yoo xam ne ay fleur xam nga tey ñun àdduna day dox tey boo xoolee tey sunu maam yi li ñu doon fajoo ay sunguf léegi sunguf yooyu mooy rey nit ñi man. lu tax nga ne sunu maam yi loolu la ñu doon fajoo mais moom la ñu doon fajoo. di ko fajee. ba pare nga ni sunguf yooyu ñooy rey nit ñi. mais dama bëgg nga leeral ma foofu. sunu maam yi lan moo tax ñu doon naan ay sunguf te amuñu problème li ñu doon lekk la lekk gu tooy la ñuy lekk duñ lekk bu niin te doom yi amul woon saf-safal yi amul woon xam nga cholestérol bi bariwul woon mais léegi nag sunguf nii moo feesal armeel yi sunguf si yi naan nii moo feesal armeel yi kenn warta naan sunguf. xanaa loolu du gàncax. non sunguf gàncax la mais jamono bi ñu toll nii maanaam li ñuy lekk ñun li ñuy dundee bariwul kër gooy dem jigéen ñi mënatuñoo togg safatuñu loxo léegi li ñuy lan la ñuy wéttali ko mooy bu saf-safal yi te saf-safal yi poison la saf-safal yi poson la nit ñi bari tey boo gisee ñuy feebar amatuñu bil muy wextaan ndox mi nekk ci biir amatuñ ko te bouillon yi da koy dindi day dindi ndox moomu kenn safatu ci loxo ba ña ko daan naan kib bii moo may ginge lii moo may ginge benn baaxuti bi ñuy suuy bi ñuy boxam bi ñuy wis benn baaxuti te sunu maam yi daaw ñu ko lekk moo tax sunguf yi daan leen faj léegi nag comme ñun ñi ngi lekk gu bon da ngay gis lekk gu niin da ngay gis sax ku rey xar jël graisse gi togg ko di ko def ci lekk gi te graisse kenn waru ko laal kenn waru ko lekk léegi nag boo àndee ak sunguf yi léegi poson lay doon moo tax kenn waratul jamono bi ñu toll nii ci lujum yi ak gàncax gi xam nga ak fruits yi même fruits yi nga gis nii gars yi boo leen ko laajoon xamuñu ko xam nga. gars yi boo leen ko laajoon xamuñu ko mais yow dafa mel ni sëñ Bass yaa xam lépp. non am na ñu xam am na ñu xam ñi xam ñu bëri doo leen dégg sax ñuy wax
xam nga yow kaani lan la kaani ku la laajoon boo tegoon sa question ne kaani yaa ngi dégg ne lan la lujum lan lay wax te kaani fruit la xam nga bépp garab benn lujum maanaam lujum bu ñuy lekk mu am ay doom rek xamal ne fruit la lépp looy lekk mu am ay doom rek fruit la xam nga yooyu nag il faut nga xam ko jàng ko maîtriser ko man sama garab yi nga gis nii doo ci gis sunguf doo ci gis reen man ci gàncax gi laay jël maanaam fruit yi wala lujum yi ci lay liggéey. mais sëñ Bass kon yow sa tukki yi ngay tukki nii xam ngeen yéen tamit am na li nga xam ni pour nga liggéey ko sa loxo yombatul comme ni nga ko waxee mais lu ci bëri seen tukki yeeg moo xam yéen dëkk yi bëgguma tudd ay dëkk est-ce que du foofu ngay jëlee ces produits yi ñëw bëgg wan ne yow yaa ko defal aussi. man saa bu ma tukkee cuuraay lay wuti ndax cuuraay yi may liggéeyee amul fii Sénégal bariwu fi. cuuraay bi ci li muy dox. lu bari ci maanaam protection ci am xam nga ci feebar yenn feebar yi am na yenn feebar yoo xam ne ay cuuraay rek ko mën a dindi xam nga am na yenn ndombo yoo xam ne yaa ngi koy liggéey boo koy liggéey il faut nga taal yenn façon cuuraay saa bu ma tukkee jamono bi ndax man yi may liggéey yëpp mi ngi fii xam nga yi may liggéey mi ngi marché laay dem te su ma demee marché maanaam di jënd carotte bi gën a sew laay jënd maanaam carotte bi gën a sew man lujum bi gën a sew moom laay jënd ndax boobu engrais bi dugg ko mais saa boo gisee lujum bu duuf xam ne engrais bi dugg na ko su ma demee yi sew yi moom laay jënd comprendre nga ndax boobu engrais bi dugg ko. sëñ Bass Bamba Xéwal la ñu noonu mbokku téléspectateurs yi yaakaar naa ne ñuy wéer seen jotaay noo ko jàngatee daañu dellu si waat nag ñu bëri xam nañ ko ci wàllum faj ci wàllu ñaan ñu bëri xamee nañ ko nag ci wàllu boobu lañ ko xamee sëñ Bass damay ubbi benn parenthèse fi may tëjee yaakaar naa moom laa lay laaj avant may tëj sax parenthèse bi léegi mystiquement fu mu nekk nii daal kon daal li ñu la attaqué woon dëñ na quoi su may jàpp léegi yaa ngi en forme wala ba léegi des na. non boo ma gisee nii xam ne maa ngi en forme boo ma gisee nii moom xam man toog naa 2 mois yoo xam ne gisuma mais kenn xamu ko xanaa samay sax soxna mais kenn xamu ko xam nga ci laa jënd oto bu bees tax xam nga après naa la wax li tax ma ñëw fii Tëngéej li tax ma ñëw fii naa la wax lan moo tax xam nga mais man moom loolu du sama problème man moom maanaam pour mystique yooyu moom yàgg nañ ma ko def yàgg non dama ciy génn gars yi mun ñu maa téye mën nañ maa jàpp mais mun ñu maa téye comprendre nga te loolu gën a tuuti nee naa la am naa fi AVC boo xam ne 4 fan la def 4 jours ñëpp yi jooy sama soxna yi doom yi jooy man may ree man leen mission bi ma am mënta ànd ak tëdd yàlla du ma tëral. sëñ Bass yow lu toll ni AVC dal la njaboot gi di jooy yow ngay reetaan sëñ Bass non c'est que sëñ Bass sañ-sañ bi ngay demee quoi man gars yi dañu naan parfois caméra yi tàkk moo tax sëñ Bass di àllu ni mais mën nañu wax sa yaakaar daanaka moom xawoon na wàññeeku nañu waxante dëgg aussi. dama ne sama yaakaar bu wàññeekoon du ma jënd oto bu bees. waaw du ma jënd oto bu bees du ma noosaat man boo ma gisee nii xam ne man maa ngi doon noos gën a noppaluwaale xam nga la ñu def ma laxarti ko li ñu ma laxasoon la rek leen rek moo ma ci metti mooy am na ñoo xam ne commencé woon naa leen liggéeyal xam nga bañ jël seen koppar jox ma xam nga te mënu moo leen di woolee ne leen damaa feebar wala nangam ndax feebar kenn du ko publicité comprendre nga loolu rek moo ma metti woon am na ñoo xam ne du ñu comprendre am ñoo xam ne danaan voilà lekk na sama xaalis nangam xam nga mais dama dëkkañu woon nag maanaam laqar ci affaire bi xam nga dañ na waaw te man fi mu nii comme li ma la wax nii jamono bi ñu toll nii maanaam wutatuma dara suñu borom mi nga xam ne mooy dénkaane suñu borom du maye day dénkaane mii dénkaane dénk na ma li gaa yi di wut waaw li gaa yi di wut gaa yi lu ñu wut kër lu ñu wut oto lu ñu wut doom lu ñuy wut soxna xam nga lu ñuy wut compte bancaire yooyu yëpp suñu borom dénk na ma ko kon jaratul ngay sonn ci àdduna te nit day noppalu te man sama dund gi yëpp dama ko liggéey résultat yi may def nii xam nga nit day yore beeke ñëw ma ne ko alma beeke bi ma jël beeke bi sànni fële faj ko mu wër billaahi wallahi taala xam nga amul feebar bu mëtt xanaa feebaru dee te gis nga yërmande bi ma ci am kooku moom ñii ñëw ci ma rek ñoo la ko mën a wax am na benn maire bu ne ma yow ñaar laal deseel ma ne xaw ma ko de mu ne ma sëñ Bass xam nga lu ma gën a jaaxal ci yow doo bind li la di deseel te doo sonal kenn ci dara ma ne ko Sénégal nii mu bindoo nii fajkat yi muy moderne bi ak traditionnel bi ñëpp dañoo war a am yërmande mais suñ demee ba hôpital yi amatuñu yërmande soo ñëwee bala ñu laalaal da ngaa dagg ticket la lay faj yaa koy jënd
la lay faj yow yaay dem yaa koy jënd xam nga ordonnance yaa ko ma ci seringue man Sénégal laa gis nit feebar ñu koy jëndloo seringue xam nga ñu koy jëndloo seringue bi jar 100 francs xam nga ak butéel yi ñu lay sol yaay jënd yëpp nga jógee foofu ñëw ci fajkatu traditionnel yi ñoom paaka la ñuy yor di dagg fii xam nga koo ci dégg mu wax ci rajo bi nga ne. mais bàyyil koo dégg muy wax ci rajo bi am na ñuy wax ci rajo bi te xam nga sëñ Bass yow lenn moo ma jaaxal ci yow tabe bi ngay woote souvent da nga koy woote sëñ Bass Bamba Xewal naan gisuma ku ma gën a tabe et pourtant am na ñu nekk ci rajo bi yoo xam ne ni sëñ Bass gënoo leen tabe de. dama ne tabe yàlla moo koy def ci nit gis nga ku la dàq joxe boo ko tooñee mu duma la ku la dàq joxe fit moo koy def ku la dàq joxe boo koy tooñ mu lay duma te du am mooy tax ngay joxe am ñi gi nga ñi dàq joxe amuñu gi nga ñi dàq joxe amuñu xaalis xam nga am ñoo xam ne dañuy joxe ba jeexal toog di jooy ndax lan bëggoon a am xam nga du question tap du question baax du question xam nga dañu waxante dëgg actuellement dëkk bii hôpital yërmande la nit ñi soxla ndax ñëpp a feebar tey ñiy dox ci mbedd mi léegi nga gis nit ku yóbbu malade hôpital tey bu jógoon ñu xool yaramam dañuy ñax malade bi jógal yow kaay tëdd nit ñi nga xam ne ñoo yóbbu malade sax ñoo gën a feebar kon hôpital yërmande lañ fa soxla boo demee ci kër sëriñ yi yërmande lañ fa soxla kër fajkat yi yërmande lañ fa soxla mais dagg ticket man dama ko contre dagg ticket 10 000 nga xool nit ki mënoo koo faj wala mënoo koo ñaanal delloo ko xaalisam li si xaar xam nga ñëw defal li si xaar gisoo ko delloo ko xaalisam mais boo la nit joxee 10 000 farfos da nga koy gis léegi nag da ngay créer gis nga li ma la wax nii yaa ma gën a xam man ak yow yaakaar naa li ñu ba ñu xamante ëpp na fukki at. yow dama gis ni saa su ne sëñ Bass yërmande dëgg la moom la ñuy doxee mais booy wax ni dafay mel da nga bëgg a da nga dem ren da ngay bàyyi li nga xam ne mooy wàll bi nga nekk yaa ngeen bëgg a dem retraite ni ma déggee say wax mais est-ce que du foofu nga bëgg a toll bëgg a yàq marché gars yi moo tax non si foofu nga toll. xam nga ma bëgg a bàyyi damay am gàcce soo gisee ni ma soloo nii xam nga gars yi dañuy solo ba ne sugg yor yi bëkk néeg yaa ngi dégg te xamuñu dara billaahi laa nii koo ci gis mu gàdd wala mu yor kaanam musóor takk bopp bi ñàngal day fen rek xamul sax lu mu réere bii non day fen xam nga. mais est-ce que doo gën a suukar soow bi booy wax mais li ngay waxee noonu li ngay wax noonu sëñ Bass vraiment du kàddu gi nga xamante ni war nga leen ko wax malgré peut-être booy communiquer war nga mën a communiquer ak ñeneen quoi. xam nga yow seere nga ci yow bi ñuy xamante man ak yow ëpp na fukki at ñu nekk ci rajo bële soppi yaakaar naa soppi FM boobu am na ñu fi nekkoon ak man anañu déggatoo leen. mais ñoo ngi leen di dégg ku ci nekk ak wàll bi nga nekk sëñ Bass ku ci nekk yaa ngi nekkaat say wàll amaana xëy na peut-être comme ni nga def nii dem nañu à un moment donné réserve làqu seen nekk seen bërëb di liggéey. dama ne dañoo xew yi da nga lay déggati man ñan laa fi nekk looloon xam nga sëñ Bassirou Ndiaye anamu da nga koo déggati. da ngaa bàyyi turam non da nga war a bàyyi seen tur non da nga war a bàyyi seen tur parce que ñoom ñoo ngi seen wàll di liggéey xam nga yow sëñ Bass non sincèrement xam nga waxtaan bu ñu demee ba ci kanam da nga daanu dama xam ne da ngay daanu ci biir waxtaan parce que li nga bëgg a def nii di ma lëre ci biir jotaay di tudd ay tur mais bàyyi leen ñu liggéey. rek ñooñu ñoo raw CMN xam nga portable boobu ñu tëddoo CMN ñoom ñoo ko raw xew yi nanu gis nga xam nga lan moo dul xew yi dëgg alxuraan nga jàng ko ñun nag di xam nga ñun Sénégal lan mooy suñu problème dañuy jël alxuraan rek ñu ci bari tararara rek jàng yaa ngi dégg te alxuraan jàng jëfe la xam nga da nga dégg naa benn woykat mu ne sëriñ bi nga jël ne alxuraan bi nga jël xam nga nu mu ko waxee alxuraan bi nga jël lor ci doomu aadama juum na alxuraan kenn mënu cee lor doomu aadama Baqara ba Naasi 6666 aaya amul benn aaya bu mën a lor nit ci alxuraan alxuraan lu baax rek la mën a def mënul def lu bon maanaam yow alxuraan mënoo cee yàq nit mais mën nga cee yàqu yow te xoolal Sénégal ñi jàng alxuraan ñoo réeral ñi jàngul da nga koy xool bu ñu duggee ci affaire actualité yi nii dinaa la wax xam nga bu ñu duggee ci yooyu dinaa la wax mais xam nga lan mooy problème yaa ma gën a xam li ma lay wax nii man tey laa gën a siiw tey la ma nit ñi gën a xam damay dugal TikTok vidéo du mat 24 heures ay 40 000 nit seetaan ko du mat 24 heures
te ñiy apprécier ñiy wax ñoom ñoo gën a ëpp ñi nga xam ne mooy défaillant yi. d'accord maa ngi ñëw xam nga maa ngi ñëw sëñ Bass maa ngi ñëw parce que da nga xam ni yow xeewi nga il faut que man bu ñu doxee tuuti da nga xam ni yow xeewi nga parce que lu tax ma naan nga xeewi nga dama koy denc ci kanam ci biir waxtaan bu ñu wéyee danañ ko mën a xam. jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm ji info. mbokk yi man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon jàmm ji info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci jàmm ji info daal nopp dalutina ci jàmm la nopp dalutina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci jàmm ji info nga koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb jàmmal ko ba ñëpp am jàmm